Modou mooy sama taaw ma ñàkk sama doom rek ma yaay su ma xëyee damay dem sama kër xarit ma toog ba 20h gisuma Modou. maa ngi toog di fëgg fauteuil bi boo xamul sa lu xew rek ma woote ma ne allo Modou ndeke ma jot benn sapeur pompier ndeke sama doom gaañu na depuis dimanche laa ilaaha illallaah dañ kaa dóor bal ndeke bal dañ ko dóor woy maman maa ngi lay nuyu. lay fay. tur bi naka la. Mariam Diop. Mariam Diop lan nga ci Modou mi nga xamante ne moom moo fi daal di bàyyeeko. ma ñàkk sama doom rek mënuñu ma ko fayaat laa ilaaha illallaah. mooy sa taaw. Modou mooy sama taaw mu yéen suba teel la yeew mosul yeew suba teel ma yaay su ma xëyee damay dem sama kër xarit ma ne ko waa sangal sa xar yi ba pare mu sang xar yi dem géej ku mu romb nag si yoon mu tooñ ko ñu sang xar yi set dugg ci bi ñëwaat mu ni sama rak bu jigéen bi yow de yaay togg añ bi dinaa añ sama añ naa ko fekk fi mu waxee loolu nag ko wane ko waa bu soobee yàlla waaye xool ko de dafa ko ginnaaw di wax léegi mu demee stade bu demee dem kër xaritam dëgg xaritam yi fexe nañ ba yóbbu ko stade ma toog ba 20h gisuma Modou man daal sama fii dafa mel lu rëcc ma toog si sama yaay bu bàyyi ma sa xel maa ngi toog di fëgg fauteuil bi boo xamul sa lu xew sama fii bi di rëf rek ma woote bi ma woote téléphone ma ne allo Modou ndeke ma jot benn sapeur pompier mu ne ma allo non du Modou ma ne ko sama portable doom nga téye pour lan la mun sa doom defal nang sa doom dafa am soog ma ne ko soog lan ko ne dee na accident ñu ma dee du accident dafa agresseur ñoom ñoo ko agressé waaw mu ne ñoo ko agressé mu ne waaw mun léegi fekkee am nga foofu ku góor nga jox ma ko ma ne ko waaw léegi ci laa sama jaru frère bi nangu téléphone bi man may yuuxu depuis taliba ba fii ñu wax ko xale góor rek sa jarbaat dañ ko agressé ñoom ñëpp dañoo ko ne tali bi la ñëpp ñu génn di daw mu ne ko def leen nànk seete woo nga ni ñëw ndekk rek sama doom gaañu na depuis dimanche laa ilaaha illallaah dañ kaa dóor bal ndeke bal dañ ko dóor woy depuis dimanche la génn kër gi ndekkiwul añu reerul laa ilaaha illallaah. xamoo woon que ne Modou day dem laam. musul dem stade musul koo dem Modou cant la xam moom isbu la cant lay def laa ilaaha illallaah. xalaat nga mën a seede tey ci sa doom ji nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeko. Modou sama doom bu baax la nijaayam yëpp xam na lu may wax musuma jooyloo lu mu am lu néew nijaayam mu ko su liggéeyee nijaayam mu ko joxee xaalis dana ma yaay am ma ne ko lii lu ma ko doyee jël ma jënd ay yére mu ni déedéet yaay jëlal parce que damaa tàggu papaam laa ilaaha illallaah. portable Wave am mu ne ma yaay damay dajale xaalis damay dem sama kër papa ma dem julli ji foofu ma ne ko waaw léegi ñaan sa papa nga ne ko mën na ñëw da ngay julli si man parce que yow sax tawas da ngay dem julli ji daa ñaan sama papa ma ñëw julli ko yow yére baa ngi si yére bi ma fóot mu ngi ci fóotkat ba jëlee gu ma ko sax yére bu bees saak mu ngi ci fóotkat ba mu ne man amu problème su ma yére bi fóotal ma ko rek ak dàll rek su ma amee dàll rek sama yére ma sol ko nii. moom moo jotul am ñaar fukki at ay 18 ans na la war a am yooyu xale la. lan la doon liggéey. loolu liggéey si nijaayam aluminium gis nga am ñoom yaa ngi fee dafa waroon dem campagne Mauritanie la waroon dem yàlla gis nga. bi soog bi amee jot nga dem hôpital gis sa doom wala. ma demee hôpital lundi laa dem hôpital ma demee jotuma ko gis ñu toog ba ay kii yooyu ñu 14 heures ñu ma app di ko gis ma toog rek ñu mu woo ma ñu ma kaay nga xool waaye waruñu ma bu baax
ndax tànk gi rek laa gis tànk la damaa dugg rek bu max ma la man ma carrément sa doom messi bi woowu man ak moom kese ak sama frère bi ci néegam ci bureau bi ni ma kaay ma ñëw man ma sa doom sonn na lu waxul sonnul amul sonn na man ko lan la dafa dee mu ne ma déedéet deewul waaye ñu ngi def suñu képp lay kàttan tubaab bi laa fekk ñoom ñëpp ñu tim ko léegi mu woo sama caatu gaay bu góor mu wax ko rek kooku fëgg miir bi di jooy man ko lan moo xew maa ne ma dafa xew dara xewul sama xol moo tooy rek dëkk gaañoo ne depuis dimanche la perte deret tëdd si tali bi la maam maa ngi lay nuyu. nga ci Modou mi nga xamante ne nii moom moo fi daal di bàyyeekoo. Modou bi de xaw ma ci dara ndax man xëy na rek mu ne ma maam jox ma ndékki ma defaral ko ndékki ba pare mu ne maa ngi dem sama kër ma xarit bi mu dem kër xaritam tamit yëguma ko te boobu tam maa ngi biir néeg bi mu jël xar yi sangu ko mu set mu dugal xar yi ñëw indi xar yi dugal leen ma dugalee xar yi mu bale fi xar yi nekkoon ba mu set mu dem sangu ba pare mu dem bay dem xolam yedd ko mu ñëw jàpp bi muy jàpp rek nag bi muy jàpp falaax ga ji gise man nag jooyloowu ma mosuma sonal ci dara yem na sama loxo su ma ko di bàyyil mu bàyyi su ma ko di toogal mu toog loolu laa xam ci moom mu ne ma man de dama dem sama papa ma ne ko sa papa de war nga fa mën a dem léegi nag man de wax dëgg yàlla xamal ma ko dara jàmm ak salaam laa ko xamal la ara ñoo ngi la yoree moom lay liggéey damay jóg dem ci bundu kër gisee fu muy liggéey lii armion bi sax moom la moom la waroon yóbbu fa dem Mauritanie yàlla na dem na li gën dañ koy sant suñu borom. kon naka nga yëgee que ne sa sët bi daal dinay génn àdduna. maa ngi yaam ñoo àndoon mooy gunge sama doom bu jigéen dafa ñëwoon fii mu ne Asu yaay togg Asu ni ko waaw mu ne comme de yaay togg de bu nag ma may añ Asu ni ko waaw togg ba pare yàkkal ko boolam tegal ko foofu gisuma ko ba bët set ñu tuuri añ bi léegi nag ekkatoo mos rek daa mën yow lu tax mun yow sama maam nga man ko sama maam la mu ñu ko dewaat man dama rek yow ba man lii daal la mun damay foofu may nag ko ma ne ko sama loxo dafa am këriñ def ko ni ci sama doon fi ma doon jullee mu daal di reetaan bu ñuy tëdd sama tal lal man ko moom di demal nag damay tëdd man fii lay fanaan waaye mën na fanaat fi yaay ji dàq ko man koy jógoon ngay def tëdd mu ne teew ma fii lay fanaan ma daal di galañu ci kawam bu ma di galañu ci kawam neeloon naa bu génn kër néeg bi di tëdd seen néeg yëgatuma ko loolu daa doon dund ak moom laay kon daal ba mu nekkee gone ba léegi ci say loxo yi la nekk yow yaa ko yor. maa ko day julli ajuma bu jotee sama noonam bu weex la am mu dem julli ji bu tamit jotee mu julli bu seetee sax dama naa bu ma kii mun maam jugal nga julli
julli laa ko xamee ak liggéey loolu laa ko. kon moom daal faralutoon di dem ay làmb ak yooyu mu ngi fay soog a koo def tey la ko def su koo def damay dem làmb mosu koo def boo ko laajee foo mu jëm fii rek waaye moom bu guddee rek day ñëw waaye mosu dem làmb léegi nag dañ koy sant yàlla rek. d'accord ndox bi mbir yi amee ci hôpital bi jot nga fa dem ba gisaat Modou wala gisaatoo ko ba tey. mais ndax bi mbir yi amee jot nga dem ci hôpital bi ba gisaat ko wala ba léegi. dew ma damaa feebar dew ma kay yaay ji moo dem mu ne maa ngi dem ma ne ko waa dem leen dem ñëw ma ne ko ànd sama Modou mu ne Modou mu nga fa mu ne ma àtte lekk na banaana ma ne alhamdulilah kon am na yaakaar ndeke li ñu naan lekk na banaana yëpp ndeke dañu may nax léegi nag ñoom ñu ngi waxtaan yaay ji ñëw toog ma ne ko ana Modou mu ne Modou lekk na banaana similaay sax rek ñu woo ma téléphone ñu ni xale bi gaañu lii rek laa ci am. jërëjëf yaa booy ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masawu tey bokk ak yow tiis bi. ah lii la ko yàlla def daal ah tey nañ ko suñu loxo borom nag yàlla moo ñu ko joxoon ah ñoo di jël ko ah duñu mën a xëccoog yàlla waaw lii doog moo ci joor bu ñu koor gi buñ ko jooroon sax suul ko sax man ma noppal bi mu amee ba tey man mënuma am jàmm ndax waaw léegi nag dama bëggoon rek ñu dimbali ma lay rasul yi yóbbu xale bi waaw loolu. mën nga ñu wax lan moo la gën a marqué ci sa sët boobu nga xamante ni tey moom moo fi bàyyeekoo. marqué na lu bari ma jënd warga teg ma ne ko Mamadou laay xaar su ñëwee ñu ataaya lu mu guddi day fekk foofu ataaya xale bi ñëw ma ne ko ah damay xaar ba ma ñëw ñu ataaya far guddi googu ñuul far noonu laa dugalee warga bi Maga Fall mu ngi fii